Vous suivez MBS TV Sénégal. Diar kilifa dekk bi yeb kilifa diiné yi ndax ñepp xam nañ ni ties dekk diiné la té suma limé rek dina joom wayé képp ku fi kilifa diiné ak fo bok ñu ngi lay ziar di la nuyu di la jox sa wacc way di nuyu ñi nga xamné ñoo fi téw ñepp nak ci ay kilifa doore ko ci maire ville bi nga xamné moñu dalal tay ci ville bi les maires d'arrondissement waye di nuyu yenen mbokk maire yi nga xamné ñew nañu and ak ñun japp ci liggéey bi di nuyu nak leader politique yi nga xamné kuñu xamé rek kuñu xam rek xamé nga ñok ñom ndax suñu and ngi commencé yagg té lepp ñu tek ko ci bëgg réew mi moy ñi fi jël kaddu ñepp té di ay kilifa day leader politique ñepp xam leen ci réew mi té ñu am yéene nak ci réew mi japp ni projet bi moy projet bu wara défar réew mi ñu and ci kon ma ngi leen nuyu ñom ñepp di leen jotali nak nuyo kenn ci ñun duma ko tuddu ci cëru président de la république ndax nga xamné musuñu taxaw lu mel ni ta téwewu ko moy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fé mu nek ci jamono ji di arabie saoudite mu na lan wax ni ma ngay sétane suñu jotay bi bu lol wéso nak mbokk yi Sénégal dafa ni réew bu doy war yalla def nak ñu nek ci jamono média ba gaay ku xey rek même bu la léré ni ñaari nit top ñu la bo démé ci djéba ci média ñu talal le micro nga soti li nga bëgg soti yépp wayé nak jamono dëgg bu joté té ci lañu nek tay ji kenn ku ne dina xam lu mu tek ci rew mi ndax aduna bi yeb nak aduna bi yeb ku setan premier journée de campagne bi nga xol li xew senegal yeb ci démonstration de force passive gaay xam nañu duñu sen morom de xam nañu duñu sen morom motax ñu wara tey ta and ak dal ndax amna ko ko wax fi legui japp nañ ni sen politique yep ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw sosal nit sosal gouvernement violence verbale di wajal sax ñen ñi violence physique ndax lu ñu pexé rek xam nañ ko ñu leen di wax nak nañu dal ta tay sénégalais yewu nañu ku japp ni di nga xey campagne électorale pré-campagne suba ba ngone jot sa thème yep moy am sonko andi sonko di nga xamni lolu du fay gis nga politique lu sérieux la nangul ko ni gën gi gatt na te mën na daw li ma bëgg wax fofu moy nu nit bañ passif war nga ko nangul ni andina yeesal gu reuy ci langue politique du Sénégal lu nit bañ passif war nga ko nangul ni baña duggé ci politique la fi waxtaan ci budget ci fiscalité ci finance publique gaz ci zircon ci accord de pêche ci politique agricole ak yeneen ci la commencé nek un débat kon nak lolo budé demb biñuy nek opposition lañ ko mënon tay nak biñu yoré nguur war nañu yomb motax mo bëgg suñuy meeting xumbay bi baxna mbumbay bi baxna animation baxna ndax politique nak lool da ci bok waye nañu fexé ba suñuy def suñuy ndaje kenn ku ne na ci jëlé njëriñ ci fañu fekk réew mi ak fañ ko bëgg jëmele lolu moy ciopité ci politique bo sété juroom benn wèr yi wésu
bi Sénégal soso ba légui kenn musuta gis nguur gu doga tok newul sax salam aleikum ñu né lañu fi déssone ci opposition wala ñuy woté sen bop opposition ndax kérok le 17 bu sobe yalla nañ xamni opposition amu fi inshallah waye musu ñoo gis ci dir bu gatt bi nguur gu tok newul salam aleikum sax ay benn melni ay rab yu ñu firi avec une violence bo xamné kenn musuko gis té nak def ndombe bu la neex té buñ la lay ñuuj nga yow ko aduna bi yépp gis nga ñun ku ñu bëgg rayu da ngay sonu ndax ñun jogu ñu dem attaquer kenn dañoo ñew di wax ci njambatu rew mi di feñal mbotu gaay ba mbir mi metti ci ñom ñu xeyne dañ ñuy pexel dañ ñuy fagaagal ñu défendre suñu bop waye ñun musuñu xey rek dem songu nit ñi waye tay lan nga gis ño xamne xey suba ba ngon jot ne tay ma songu nguur tay yow ñet nit top la buñu lay ñaax li kenn doon wax dañ la nan ciopet man miñ doon wax de yalla mayon na ma assoud ba sañ mané won ciopet rew mi jaxaso waye tay amna ñu fi ne ciopet dara yëngatuul kon nañu tey ta dal nañu tey ta dal rew il faut mu am opposition waye na doon opposition d'idée opposition d'opinion opposition programmatique waye opposition bo xamné xey suba ba ngon jot di sos di wax ak di jaay nit ñi doole te yow doole gogu yoro ko nañu tey ta dal ta seeni mbokk nañ leen tey ndax fiñu jëm sori na de ñun yeena wax 50 ans bu soobe yalla dina ko upp sax motax motax kuy opposé rek na nga and ak tey ak dal ndax mbir mi du course de vitesse course de fond la course de fond la de buñ la né 10 km la ñu né prep nga daw melni kuy daw 100 mètres gëm na ni bala ngay def premier 400 mètres di nga tok té lool mo leen dal dé garé nañu ba paré motax lima bëgg ñu waxtaan li xumbal rek la parce que politique nak dañ ci def touti xorom waye li taxuma wona jog dañ leen waxoon ni campagne ren bi fuñu dem ñom ñone won projet bi amul ñu ne len projet bi moy programme biñ len présenté won ci élection présidentielle bi waye nak boko andé ba paré bañu jox la lengé dang koy ñulukat togat ko pour mu gëna saf bañ ko génné kérok présenté ko centre Abdou Diouf defena ci la ciow la jéxé amatu ñu luñuy wax luddul ay xawna ni rok PSA jégewul sax PSA PC dafa jaar ni suñu programme jaar na le kon jox ngeen majorité écrasante le président Diomaye ñu jël pouvoir exécutif muy benn pàcc bu am solo waaye nag il faut ñu mottaliko parce que gouverner mooy lenge yi gouverner yépp président de la république ak gouvernement bu ñu togon fele di jël xam ngeen président mom décret la am waye décret dafa am fu mu limité constitution moy génné lan moy du domaine de la loi ak lan moy du domaine du décret kon décret lu limité la kenn mënul gouverner par décret par exemple kenn mënul voter ce budget par décret ludul blocage amna wala cas de force majeure ñu may la nga mëna jël décret waye su dul loolu il faut budget ba dem assemblée kenn mënul surveiller l'action du gouvernement def ay commission d'enquête parlementaire ak yenen lu dul di assemblée nationale la fonction de représentation assemblée nationale la waye wax nañ ko légui ñi fi def seeni njombé te tay ñu am privilège juridictionnel néwñu kenn mënu leen atté waye dañ né tribunaux yi mënu ñu leen atté faw rek ñu taxawal
haute cour de justice assemblée nationale ndax bëgg ngeen ñooñu layo ak sénégal kon yi yeb bu dajé pour président bassirou diomay ak gouvernement li nga xamné moy suñu programme ñu mën ko appliquer liñu diglanté ak sénégalais ñu def ko xam ngeen ni faw ñu jot assemblée nationale waxuma nak ñu jotantu ko xam nga ñom biñ fi joggé majorité un député lañu amone té buñu jaxassé won carte gi sax duñu am majorité nun nak dañu bëgg ñom li recc ci ñom dugg assemblée buñ duggé assemblée dañuy raser les murs ndax minorité buñ fay nek ay benn benn loolu lañu bëgg ci mbir mi kon loolu faaw rek ñu compléter ko le 17 bi lool motax le 17 am solo mais manele won nak campagne bi dañu fassiyene ñew ci pôle yi légui présentateur bi wax na len les grands axes waye axes yoyu dañ ko décliner par pôle dal di taxawal ñenti corridor taxawal juroom ñetti pôle de développement dama bëgg ñi dégglonté bu baax ndax amna solo dama bëgg ñi ñuy xarab di wax buñu dajé ak sénégalais nañ leen wax seen gis gis ci réew mi ñom wala li may wax ni ñu andé argument yu ko mëna téggi bu boba buñu waxé ñu né d'accord nañu dañu teug 8 pôles de développement économique mu am bu nord am bu nord-est am bu centre nord am bu centre sud am bu sud am bu sud-est am bu fi biñu tuddé Thiès am bi nga xamné moy Cap Vert Dakarou ma léral ni bu ngeen gissé tuddé guñu pôle yu bari dañu bëgg suñu ci tollé ñu waxtaan ak ñafa né parce que dafa am ay réalité sociologique au Sénégal bo démé vers le sud-est mën nga né dama ko bëgg tuddé Boundou waye kenn dal né ah Boundou dé benn la won ci royaume yi fi nekkon waye amna benen bu nekkon à côté